fi lan kan moo fi chorégraphe. lu ma ci xam. mais chorégraphe man lan moo tax ñu boole ma lii ñuy def lan la. yow boobu ba tey maa ngi lay topp boo feccee ma fecc boo woyee ma woy waa léegi nag bu ma dugal ci chorégraphie da nga bëgg ñu chorégraphie waaw kaa ñu chorégraphie kon man aw ba pexe. waaw kon dem na ma màkk ba ñëw màkk la ma léegi ci loo dugg ma dugg ci boo feccee ma fecc boo baalee ma baal boo yooxoo ma yooxu waa léegi chorégraphie nga ma bëgg a imposer man. nga bëgg baax yow lii du doy. amul problème man mënu ma ci dara yëpp yàlla baax na lii laa nekkee ak moom lu ma def loo ma def mag bu manqué baaxul moo tax xale yi bu yeboo ngeen xool xale yi ngeen di àndal yii la may def loo xoolal lii. mais yow di fecc bu xew la. amatuma équilibre mag la ma waaye yëpp telee ko waral. salaire bi laay ba ñu dagg ko di. li ma nekkee nii yaa ma ko imposé bu woyee ma woy yii nii yëpp. Alaaji Malick boo ñu mënee may. xale yi bu yeboo ngeen xool yi ngeen di àndal de ju rafet. mag ñi xool leen yi ngeen di àndal. xam nga yii. waaw wuy borom daal yi rafet yii. jili ana nga. doy na yaa ngi seetlu nag. doyal nga. wuy ma. waaw waxal yu ndax doy na. doy na demal toog ñu wax. bëggoo ñu chorégraphie. doy na merci. ok d'accord. wuy ma. daf fees. Coro da nga jege Pape waxoo ma dara ci moom. daf fees. mi ngi seetlu de. daf fees.